إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko, di sàkku ci moom dimbal, di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom suñu mbon boni bakkan ak suñu ñaawte fi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo sànq, waaye képp koo xamante suñu borom seetaan na ko ci ak maandu teem ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. waaye di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la. di wax ne wax jëpp de wax jëcc gën a dëgg mooy suñu wax borom subhanahu wa taala, waaye yoon yëpp njub ga ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne li yées ci mbir yi de mooy lan ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos biddaa la, waaye bépp biddaa réer la, waaye bépp réer safaral jëmi borom. yàlla nañ ci yàlla musal. ginnaaw loolu jaamu yàlla yi, ñun de ñoo ngi nii yàlla subhanahu wa taala xéewalal nañu, wërsëgal ñu jot li nga xamante ni moom mooy fukki fan yu njëkk yi ci weer wi di weeru tabaski. fukki fan yooyu nga xamante ni ci la jëf ju baax gëne. amul yenn fan yoo xamante ni jëf ju baax gën na ca ci fukki fan yi. mooy fukki fan yi nga xamante ni jëf ju baax ca la gënale suñu borom subhanahu wa taala. te ñun tamit de ñoo ngi nii tey ci bés bu màgg ci bési yàlla yi, te moom mooy bés bi di bésab rendi, di bésu tabaski. te moom la ñuy wax tamit yawmul hajjul akbar, bisu aj bu màgg bi. te bés bii de mooy bés bi nga xamante ni moo gën ci at mi. te dina ci topp ci bés bi ayaamu tashriq, muy ñetti fan yi nga xamante ni moom moo ci topp. te loolu lépp de feet la ci waa lislaam, feetu waa lislaam la. jële leen ci Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna yawma arafa wa yawma an-nahr wa ayyaama tashriq iiduna ahli al-islam wa hiya ayyaamu aklin wa shurbin rawaahu abu daawud wa tirmidi wa qaala xasanun saxiix. jële leen ci Uqbata ibn Amir mu neen sallallahu alayhi wa sallam nee na naka yawmu arafa ak lii di yawmu nahr, muy bis bi nga xamante ni ci la ñuy rendi di ci loj, mu ne ak lii di ayyaamu tashriq muy ñetti fan yi nga xamante ni moo topp ci bésub tabaski bi, mu ne loolu de suñu feet la ñun waa lislaam, feetu waa lislaam la. mu ne te fan yooyu de fan yi lekk la, waaye fanu naan la. kon tey ji jaamu yàlla yi bisub tey bisu tudd yàlla la, waaye bisu sant yàlla la, waaye bisub rendi la ak loj. waaye tamit lu ëpp ci jëfu ujaaj yi ci bés bii lay nekk, muy bésub tabaski bii. ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen. te julli gu màgg gii de ci bés bi la nekk, julli gi nga xamante ni waa dëkk yi ak waa réew yi dinañ ko taxawee di ko joxe. ginnaaw loolu, ginnaaw julli gi, jaam yi de dinañ jege seen borom subhanahu wa taala ci seeni tabaski. kon amul loo xamante ni moo gën a màgg ngëneelu yàlla ci ñun, waaye amul dara loo xamante ni moo gën a tar yërmande yàlla ci jaamam yi. te ba nga xamante ni moom yàlla subhanahu wa taala orienté nañu, jubal ñu ci loo xamante ni dañuy jegele ca moom yàlla subhanahu wa taala. kon moom yàlla moom la ñuy sant bu sax dàq, bu amul fu mu yem. moom yàlla rek moom la ñeel. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. jaamu yàlla yi
dafa bokk ci maana iid maanaam feet yi gën a kawe daf cee bokk woote jëme ca yàlla subhanahu wa taala ci tawxid maanaam wéetal yàlla subhanahu wa taala ak kennal ko wéetal yàlla googu nga xamante ni moom mooy àq yàlla ci ay jaamam waaye dafa bokk ci maana yi ci gën a kawe tamit mooy tandikuloo ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale ak wutal yàlla ndend ak moroom loolu tax na jaami yàlla yi de dinañ yëkkati seeni baat ci di kàbbar ngir kennal yàlla subhanahu wa taala waaye tamit ngir màggal ko moom yàlla subhanahu wa taala ci ak jaamu ci kaneen ku dul moom walis kaneen ku dul moom moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin mu ne nga wax ne sama julli ak samay rendi ak sama dund ak sama dee loolu de yàlla mi nga xamante ni mooy borom bindee fi moom la ñeen lii di kennal yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla yi moo gën a màgg ci yiw yi waaye lii di bokkaale de moom moo gën a màgg ci ñaawteef yi moo tax suñu borom wax ne inna shirka la zulmun azim lii di bokkaale de tooñ bu màgg la ndax lii di bokkaale de day yàq jëf day yàq li nga xamante ni moom mooy jëf waaye day waral borom daal di béer daal di sax fa nga xamante ni moom mooy safara moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ci alquran mu ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lilzalimina min ansar suñu borom subhanahu wa taala mu ne wóor na ne képp koo xamante ni bokkaale na yàlla subhanahu wa taala ba faatu ca te tuubu ko mu ne kooku de yàlla xaraamal na ci yaramam xaraamal na ci moom ajjana waaye mujjam ak dëkk waayam mooy fan mooy safara mu ne suñu borom subhanahu wa taala de du dimbali ñi nga xamante ni ñooy tooñkat yi di bokkaalekat yi kon yow jaamu yàlla bi bul yaakaar te sag jaamu yàlla bu ci jublu ku dul yàlla subhanahu wa taala bu ci yaakaar lu dul jëmm yàlla ji moom kase bu ci sàkku benn mbindeef waaye bu ci xool benn mbindeef waaye bu ci yaakaar kenn gis la ca bu ca yaakaar ak ngistal bu ca yaakaar li nga xamante ni moom mooy ak déggtal bul yaakaar tamit kenn dégg la ca waaye bul rendil ku dul yàlla subhanahu wa taala bul su jootalee jaamu yàlla de ku dul yàlla waaye bul waat ci ku dul yàlla nanga moytandiku bokkaale ak mbooleem ay façon ak mbooleem xeetu bokkaale nanga ko moytandiku li ñuy wax gaaflu moytandiku li nga xamante ni moom la ñuy wax ay gàllaaj wala ay téere moytandiku li nga xamante ni moom mooy njabar ak ay mandargaam ak dem ci jabarkat yeeg seetkat yeeg gisaanekat yi yow jullit bi nanga moytandiku lool suñu borom subhanahu wa taala de nee na wala yuflixu saaxiru xaytu ata njabarkat de du texe mukk waaye du réussir mukk ak fu mu man di ñëwee du réussir waaye du texe allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa waaroon ay saxaabaam waaraate boo xamante ni dafa mel ni waaraate kuy tàggatoo comme ni mu ñëwee ci xadis Irbaad ibnu Saariya radiallahu anhu comme ni ko asxaabu sunan riwaaya ni ko solo bi mu leen waaraate bu xóot boobu waaraate kuy tàggatoo saxaaba yi dañ ko laaj pour mu dénk leen yeneen sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di dénk ay dénkaane yu màgg a màgg dénkaane yoo xamante ni képp ku ca jafandu mooy ca kooku da ngay mucc waaye képp koo xamante ni wuute nga dénkaane yooyu da ngay daal di alku rawatina su fitna tàbbee bu fitna tàbbee ak ay lënt-lënt waaye li nga xamante ni moom mooy xërtalaate ci lu bon ak li xërtalaate ci ay bànneex daal di bëri lool rawatina bu loolu tàbbee daal di bëri yéen salaa sallam daal di leen di dénk lam leen njëkk a dénk mooy lan mooy ragal yàlla subhanahu wa taala te ragal yàlla moom mooy lan mooy nga def sa diggante meram yàlla ak mbugalam ak safaraam nga def fa barrage nga jaarale fa ay jëf ju baax bàyyi li yàlla tere def li mu digle loolu moom mooy ragal yàlla subhanahu wa taala nga jël pakk nga teg ko sa diggante ak li nga xamante mooy merum yàlla ak mbugalam ak safaraam dafa war ci jaam bi mu takkook lii di ay jaamu yàlla te bokk na ci loolu julli jaam bi bañ ko sàggane bañ ko caaxaane ndax lii di julli de moom mooy kenn lislaam
waaye war na ci moom tamit mu joxe li nga xamante moom mooy azaka. war na ci jaam bi it mu baax ci ay waajuram, waaye tamit mu jokk mbokk, mu rafetal jëm ci ñi nga xamante ni ay jirim lañ, waaye tamit muy digle lu baax di tere lu bon. mu moytandiku li nga xamante ni moom mooy rey bakkan boo xamante ni bu ñoŋ la, boo xamante ni yàlla dafa xaraamal ñu rey ko. mu moytandiku riba, moytandiku jëf ju bon lu ci mel ni jaalo ak leneen lu dul loolu ci bàkkaar yi ak yu bon yi. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di dénkaat ci déggal ak toppal, dénk ko saxaaba yi déggal ak toppal li nga xamante ni ñoom ñooy seeni njiit. déggal leen, toppal leen ci loo xamante ni lu baax la, te loolu de cosaan la ci cosaanu lislaam yi. yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaaxaate na ci ay xaddis yu bëri ngir li nga xamante ni nekk na ci loolu ci fatt buntu fitna ak buntu fawda, buntu désordre, ak li nga xamante ni nekk na tamit ci wuute dénkaane yooyu nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na ko ci déggal ak toppal njiit yi ci lu baax. nekk na ci wuute ko naax saay li nga xamante ni moom mooy ak kaaraange ci am réew, waaye ak tasaaroo li nga xamante ni moom mooy fitna. moom sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di dénkaane li nga xamante ni moom mooy déggal ak toppal ci li nga xamante ni ñooy njiit yi ci lu baax. nekkoon na tamit di ñaaxe ci muñ seen ak kàccorte ak seen ak mbon. nekkoon na tamit di xaraamal li nga xamante mooy génn ab topp ci ñoom. yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit nekkoon na di xemmem loo ci teral leen ak weg leen ak ñaanal leen, waaye tamit ak di leen laaya biir ci ak ndànk, waaye tamit ci sekkare ànd ak dajale xol yi ci ñoom ba jullit ñi mën a nekk benn loxo. moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne isma'u wa ati'u fa innama alayhim ma xummilu wa alaykum ma xummiltum. mu ne na ngeen déggal, na ngeen topp seeni njiit ci lu baax. mu ne ñoom de li leen yàlla teg, li nga xam ne moom la leen yàlla dénk, ñoom la ko yàllay laaj. waaye yéen tamit de li nga xamante ni yéen la leen yàlla moom la leen yàlla teg, moom la leen dénk, moom la leen di laaj. xadis boobu muslim solo na ko. allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xibaare saxaaba yi ne leen képp koo xamante ni de aw fanam gudd na, képp koo xamante ni dund na lu yàgg, dina gis ay wuute yu bëree bëri ci ay fitna. mu dénk leen ci ñu moy ci aw yoonam, moy ci sunnaam, waaye tamit ñu jaar ci li nga xam ne mooy yoonu saxaaba yi, daal di moy ci sunnaas xulafaa rashidin, ak jaar ci yoonu sunna ak li nga xamante ni moom nekkoon njubug salafu saalih muy saxaaba yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen topp. ndaxte loolu de moom mooy yoonu yàlla wi nga xamante ni moo jëm àjjana. moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne taraktukum ala albayda layluha ka nahaariha laa yazigu anha baadi illa haalikun man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira fa alaykum bima araftum min sunnati wa sunnati alxulafaa rashidin almahdiyin addu alayha bi nawajid. yonent sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne bàyyi naa leen ci lu leer naññ, ci keppaar bu leer naññ. mu ne guddeem ak bëccëgam ñoo yam, dafa leer naññ. mu ne kenn du ci génn loolu ma leen bàyyi lu leer loolu lu dul sama, mu ne kenn du ci génn sama ginnaaw lu dul koo xamante ni ku alku la. mu ne képp koo xamante ni dund na ci yéen dina gis ak wuute bu bëree bëri. mu ne bu boobaa de maa ngi leen di dénk ngeen mooy ngeen jàpp ci li nga xamante xam ngeen ko ci sama sunna, sama yoon, waaye tamit ngeen jàpp sama sunnaas xulafaa rashidin, ñooñu nga xamante ni ñu jub lañ tey jubale. mu ne na ngeen te mooy ak seeni dégëj. allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. topp yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di leeral ne dafa bokk ci sabab bi nga xamante ni mooy sabab bi gën a mag boo xamante ni day muccalaate. bokk na ci sabab bi gën a mag ci muccalaate mooy moytandiku lii di biddaa ak loo xamante ni dañ ko sos, ak juuyoog ñi nga xamante ni ñooy waa neen ak ñi nga xamante ay borom yi caaxaan lañ. moo tax sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne wa iyaakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalaala. doon na wax saxaaba yi ne maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku mbir yi nga xamante dañ ko sos ci diine. mu ne ndax lépp loo xamante dañ ko sos de biddaa la, te bépp biddaa ak réer la. te bëri na ci jamono ay kuréel yoo xamante ni dañoo sànq ak ay yoon yoo xamante ni dafa jàdd yoon wàcc yoon sallallahu alayhi wa sallam. ñu war koo moytandiku dëgg-dëgg moytandiku.
ndax nekk na ci topp yoon yooyu de li nga xamante moom mooy aw ay ak loraange. moo tax suñu borom subhanahu wa taala doon wax ne wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasfaakum bihi la'allakum tattaqun. suñu borom subhanahu wa taala wax ne lii de mooy sama yoon wi muy siraatal mustaqim di yoon wu jub mu ne da ngeen ko topp te bu leen topp ñàll yi maanaam bu leen topp yoon yi nga xamante ni dafa jàdd bu ko defee mu leen di diviser di leen tàqale ci sama yoon wi mu ne loolu de moom laa leen di dénk mu ne boo leen defee loolu de di ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd. yow mbokkam jigéen bu jullit bi, yow mbokk jigéen mbokk jullit, nanga ragal yàlla subhanahu wa taala, nanga ragal yàlla ci say wareef ci li nga xamante ni waral na ko ci yow, waaye nanga rafetal ci sa borom kër ci dundin boo xamante ni dundin bu teey la waaye dund bu rafet la. waaye nanga rafetal ci say doom ci yar leen yarul islaam, yar boo xamante ni yar buy jariñ la. waaye nanga moytandiku nga wattu sa jëkkër ci deram ak alalam ak këram. waaye nanga sàmm lii di àqu ñaari waajuram ak ay jege ñaaleem, waaye tam ak ay ganam ak i dëkkandoom. ñëw na ci xadis Yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ida sallat almaratu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha qiila laha duxuli ljannata min ayi abwaabiha shi'ti. mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen de bu jullee juróomi julleem ay waxtu juróomam, waaye mu woor li nga xamante moom mooy weeru koor, mu wattu boppam topp ndigalu borom këram, mu ne bu ëllëgee dañ naan ko duggal ci bunti àjjana yi ci bunt bu la ci neex. kon loolu rëy la. kon moytandikul yow mbokkam jigéen mu jullit bi, nanga moytandiku ñi nga xamante ni dañuy woote ci ak suufe, di woote ci ak doyadi, ci ñi nga xamante ni ay boromi kàccorte lañ. ndaxte jigéen de ab taaram moo ngi nekk ci diineem, waaye tamit rafetaayam ak taaram moo ngi nekk ci kersaam. comme ni nga xamante ni noonu la waree ci góor ñi ñu ragal yàlla subhanahu wa taala ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi de ay dénkaane leen ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy góor. kon nañu ndànku ci ñoom jigéen ñi, waaye rafetal tamit si sunu dund ak ñoom. allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd. yàlla subhanahu wa taala de daf ñoo yoonal li nga xamante ni moom mooy tabaski ci bés bi, waaye tamit ak lii di bésu ñu koy wax ayyaamu tashriq mu ñetti fan yi nga xam moo topp ci bés yi, ànd ak ñu ko ciy tudd moom yàlla subhanahu wa taala. waaye tamit di def lu baax. jëlee nañ ci barra ibnu azib radiallahu anhu mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne barra mu ne sallallahu alayhi wa sallam xatabana nabi sallallahu alayhi wa sallam yowma nahr fa qaala inna awwala ma nabda'u bihi fi yowmina hada an nusalliya thumma narji'a fa nanhar faman fa'ala dhalika faqad asaaba sunnatana muttafaqun alayhi. barra mu ne sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo xutba bésab tabaski, mu xutba ñu mu ne li nga xamante moom la ñu njëkk a commencé ci suñu bés bii moom mooy lan, mooy julli. mu ne ginnaaw ga ñu daal di dellu daal di loj mooy li ñuy def julleem. bu dee xar moom la ñuy rendi mu ne wala ñu dellu daal di rendi. mu ne képp koo xamante ni def nga loolu de jot nga li nga xamante moom mooy suñu sunna. kon nañu sant yàlla jaamu yàlla yi te gërëm ko ci xéewalam yi fës, xéewalam yi nga xamante ni dafa feeñ ak yi nëbbu. waaye ñu def lii nga xamante ni mooy suñu bésu feet, bésu topp yàlla ak bésu sant yàlla. ñu bañ koo nëxal, bañ koo tilimal ci ay bàkkaar ak ay mooy yàlla. yàlla na yàlla jéggal ñu te jéggal leen, yàlla nangul ñu te nangul leen, yàlla bàyyi ñu fi di koy fekk ay ati at te tënku ci li nga xamante ni moo ko neex moom yàlla subhanahu wa taala. allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat innaka qaribun samiun mujibu da'awat. ربنا ارفع عنا البلاء والوباء والضراء والبأساء وأدم علينا النعم وادفع عنا النقم
اللهم وفق ولاة أمورنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عيدكم مبارك، فجزاكم الله خيرا.